seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. xam naa dañuy nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di sant bu baax a baax nag Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal ci liggéey bu am solo bii nga xamee ni si boole nañu si boole si jullit yëpp te lépp di tawfiq di sant itam mboolem waa fédération Makaarimul Axlaaq ci njiitul président Mamadou Seck waaye Serigne Touba Sène mi nga xamee ni si moo féetee Dakar te ñoom seen taxawaay ràññeeku lool. ndeka noonu jëwriñ yi nga xamee ni ñoo ànd ak sëriñ bi àndin bu rafet di àndinu defar ku mel ni Serigne Fallou Galas Jatra ci taxawaay yu am solo yi ak leeral gi ci liggéey bi waaye Serigne Cheikh Mbacké Niang tabarakallahu taxaw bi mu taxaw jàppale presse bi yiir leen ànd ak ñoom nekk ci disposition presse bi ba bépp information bu ñu bëgg na mën a am ci liggéey bi ñu am ko Serigne Cheikh Mbacké Niang ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di ko gërëm ndeke noonu jëwriñ Serigne Khadim Ndaw nangu ndigal taxawaay bi rafet na lool ku demee ni Serigne Ibrahima Mbeng waaye ku Makaarimul Axlaaq ku demee ni Serigne Modou Fleur Serigne Assane Ndiaye Xidmatul Qadim mboolem jëwriñ yi nga xamee ci daal ñooy jëwriñ yi Cheikh Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq taxawaay bi rafet na lool sell na lool yiw na lool di sant bu baax nag équipe bi nga xamee ni dimanche ba léegi ñoom la seen rajo Benno FM 106.0 bu Touba ak chaîne YouTube bii di Benno 28 yebalan ñu ànd ak Serigne Abdul Karim Mbacké ci liggéey bi di ay ndaw ñu jàmbaare ñu bëgg sëñ Abdul Karim doone ko sëñ Modou Diouf caméraman waaye buur géwal Mbaye ak Serigne Fallou Ndong nga xam ne ñoom ci kër gi lañu bokk ñu wane ci pëseef saa yu ñu jógee tool ya lu mu guddi gis ngeen ni lépp lu ñu jëlee ca tool ya dugal nañ ko ci internet bi àddina bépp seetaan ko. dama leen doon yërëm sax ndax léeg-léeg dañuy dem ba 2 heures de matin 3 heures de matin la ñuy àggale seenu liggéey doog a dem seen kër noppalu fajar ñu jógaat dem. kon ñooñu ñoo ngi leen di sant muy équipe bu rajo Benno FM bi ak équipe bu Benno 28 ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ci def nañu ko ci liggéey bi. loolu nag du lu ñuy lebal sëñ bi lu ñuy bor bu ñuy jéem a fay sëñ bi la ndax xam nañu sëriñ bi fi mu teg rajo bi xam nañu sëriñ bi fi mu teg chaîne bii di Benno 28 kon tabarakallahu Mbacké lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko. xanaa nag ñu yëkkati kaddu rek ci turu Serigne Abdul Karim di xamle ni Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq tool yooyu nga xameen ci kon moom la ñu doon liggéey ca Touba Bogo te mu jeex mu dem ruuj ñax ma bari na lool ñax mañ fa dajale rafet na lool nag baax na ci ak jur dafay mel ne sax ñax mu ni mel jafe naa gis ci zone bii waaye ñax moomu mépp Serigne bi may na ko donga ya na ko ñëpp xamee noonu ñax ma Serigne bi may na ko donga ya jëwriñ ja nga xameen si moo fa nekk nag di Bamba képp koo xameen si bëgg nga sa ñax ma demal sa tool ya Touba Bogo nga laajte jëwriñ ja Bamba dana la wax fan ngay jaar ba am ci ñax ma nag wax dëgg yàlla rafet na lool amul benn xaaxaam ak jur mën na ko jëfandikoo taaru na lool te mën na leneen sax loolu xont ak jur ndax ñax mu rafet la ñax moomu nag sëriñ bi may na ko donga ya nga xamee ni ñoo nekk ca Touba Bogo donga ya seen jëwriñ Bamba la kon képp ku yor ak jur wala képp ku soxla ab xont bu am solo lool bu rafet boo xamee sa jur mën na koo jëfandikoo rawatina nawet bii ñu jëm demal ca tooli Serigne Abdul Karim Mbacké ya nekk Touba Bogo boo demee nga laajte jëwriñ ca Bamba Serigne bi ñax ma ñépp jox na ko donga ya nag ñoo xam nan la ñuy jëflantee ak doomu aadama yi ba ñu mën koo am waaye Serigne bi moom ñax ma jébbal na ko donga ya may na leen ko ku ci soxla demal ca Touba Bogo jëlal sa oto dem Touba Bogo boo demee nga laaj ci Bamba boo demee ca Bamba incha allah mooy jëwriñ ja dina la wax nan ngay jëflanteeg moom ba jot sa ñax ma
waaye ñu daal ñu xam ne ñax ma ngi fi mu nekk ma ngi ca moomeelu donga ya sëriñ bi génn na ci loxoom may na ko donga ya bari na fa lool nag te taaru na lool te moo gën ci xontu jur yaakaar naa ñax mu bàyyi ko Tuubaa ba ko tooli Cheikh Mouhamad al Fadal jur gu ko lekk moom tabarakallahu macha allah dana war a mën a am noo mel kon lii rek lañ doon wax ci jeexeetalu liggéey bi di santaat équipe bu Benno FM ak équipe bu Benno 28 ak mboolem jëwriñu Serigne Abdoul Karim Mbacké yépp di leen xamal ni nag dañuy toogaat xaaraat ndigal saa yu ndigal jógaat mbakkaanu yéem ma jéema kañ te bàkk Cheikh Abdoul Karim makaarimul axlaaxi mbakkaanu yéem ma jéema kañ te bàkk Cheikh Abdoul Karim makaarimul axlaaxi mbakkaanu yéem doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet ji ko waral mu bare ay xame doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet ji ko waral mu bare ay xame murit yaak tiijaan ya ñang fay dajaloo ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo Cheikh Abdoul Karim borom makaarimal axlaax murit yaak tiijaan ya ñang fay dajaloo ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo dongom ya mokku lool di leeral seen kanam ba kun fataaju ñam du gantuma ko xam dongom ya mokku lool di leeral seen kanam ba kun fataaju ñam du gantuma ko xam Cheikh Abdoul Karim Serigne Abdoul Karim Cheikh Abdoul Karim def leen nii ñu màggal borom makaarimal axlaax doy loo na Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba doy loo na Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya borom makaarimal axlaax rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenn aayewul gindi kuréer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer ku man na def kenn aayewul gindi kuréer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlam ca rey laxas xelam muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam ni leen ko jaajëf Cheikh Abdoul Karim ne leen ko jaajëf te ni ko jaaraama waay doomi Serigne Fallilou Mbacké mat na waay dikkul te waaju jaaxle seetu ko saabu fa bàyyi ko gindee ko sant ko
Sëriñ Abdul Karim demul dikkul te waaju jaaxle seeti ko saabu fa bàyyi ko gindee ku sant ko day wër ci àll bi joxe teraangaam boole ñi mi dundal te kenn deful daraam day wër ci àll bi joxe teraangaam boole ñi mi dundal te kenn deful daraam Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy dafay ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufe ngir wayaf lu baax da ko mane yërmaane jim am ci mbindeef yi lay wane Cheikh Abdul Karim day wuufe ngir wayaf lu baax da ko mane yërmande jim am ci mbindeef yi lay wane Sëriñ Abdul Karim day wuufe ngir wayaf lu baax da ko mane yërmande jim am ci mbindeef yi lay wane teggin yab mat na ngor ga mat ak jom jaa te am na kersa way na baay ja doom ja teggin ya mat na ngor ga mat ak jom jaa te am na kersa way na baay ja doom ja yiwe na yeewu na yayoo na kañ xanaa jubooki mbokkam law la cat xam adduna yiwe na yeewu na yayoo na kañ xanaa jubooki mbokkam law la cat xam adduna Cheikh Abdul Karim woyof na teey na muñ na xol bayaatu na mbokk yi gis ngeen ndeysaan mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke mooy dugg si noonu gis ngeen ndeysaan Serigne Mbacke ñang ndeysaan gis ngeen Serigne Mbacke ñang jàmbaari Serigne Touba ji ndeysaan moo jiite li nga xamante ni bii mooy cortège bi mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou mi ngi noonu jógee ca tooli Touba Bogo yi liggéey fa liggéey bu mucc ay mbokk yi gis ngeen taalibe yi mbokk yi gis ngeen lii ndeysaan mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou naaru maam awa fay bi balay sa buri Serigne Mbacke maaram xaadim borom jaam ñi mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou balay sa buri yegg si na de mbégteem jaam ñi yegg si na de borom Touba Bogo yegg si na de borom Ndindi yegg si na de barke Alaaji Fallou sama xel dem na ci Cheikh Mouhamadou Fadal mbokk yi gis ngeen Baye Fall yi gis ngeen donga laxasaay yi gis ngeen mbokku taalibe yi balay sa buri Serigne Mbacke maaram xaadim borom jaam ñi mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou ndeysaan donga yi mënuñoo fexe ndeysaan ba nga xamante ni bii sax ndeysaan cortège bi dina bouger fii ndax xol bu sedd ndeysaan gis nga kenn ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp ndeysaan gis ngeen donga yi gis ngeen ndeysaan macha allah ndeysaan mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou mbokk yi gis ngeen ndeysaan Benno 28 liggéey ci liggéey bu mucc ayib waaye ndeysaan Focus Actu liggéey ci liggéey bu mucc ayib gis ngeen ndeysaan gis ngeen jëwriñ yi ñu ngi jaxasoo ndeysaan mbokk yi gis nga sëñ Abdou Karim Mbacke daa mën a boole waaye sëñ Abdou Karim Mbacke daa mën a yaatal ndeysaan balay sa dégg ngeen ndeysaan mbokk yi gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou balay sa buri Serigne Mbacke maaram xaadim borom jaam ñi ndeysaan naaru maam awa fay balay sa yàggal yokku wér barke Alaaji Fallou Mbacke ndeysaan xol yëpp a sedd barke Alaaji dëgg la amin dëgg la ndeysaan ca dégg ngeen noonu ndeysaan dégg ngeen noonu Baye Fall yi kenn ku ci nekk rek yaa ngi yuuxu naan Serigne Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou dana yàgg dina wér ndeysaan akasa ca balay sa buri ndeysaan macha allah gis ngeen ñëw ba ci buntu këram di bégal donga yi ndeysaan fu mu toll mi ngi wane makarimal axlaa
sëñ Abdou Karim Mbacke Makarimal Akhlaq rek moo ko ñor balay sa buri sëriñ Mbacke Maram Makarimal Akhlaq rek moo ko ñor sëñ Abdou Karim Mbacke mën a yaatal waaye sëñ Abdou Karim Mbacke moo gore sëñ Abdou Karim Mbacke moo baax ndeysaan mbokk yi gis ngeen mbégteem jaam ñi de ndeysaan mbokk yi gis ngeen mbégteem jaam ñi de barke Alaaji Fallou Mbacke mbokk yi gis ngeen mbégteem jaam ñi sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou mbokk yi gis ngeen de ndeysaan balay sa buri ndeysaan ñëpp Baye Fall yëpp a ngi yëngu Baye Fall yëpp a ngi yëngu mbokk yi ca Alaaji Fallou Mbacke la ma ko doon waxoon rek nee naa ko balay sa buri sëriñ Mbacke Maram fekke wunu jamonoy Cheikh Mouhamadou Fadal waaye ku fekke sa jamono Mbacke day bég day kontaan day mel ne fekke na jamonoy Cheikh Mouhamadou Fadal aka sa Mbacke dongom ya mokk lool di leeral seen kanam dokon fa taajunam du gantuma ko xam Cheikh Abdoul Karim Serigne Abdoul Karim Cheikh Abdoul Karim def ni nii ñu magal borom Makarimal Akhlaq gis ngeen sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou gis ngeen noonu gis ngeen mbooloo mi noonu ndeysaan te balay sa buri sëriñ Mbacke Maram macha allah maytul mbokk yi gis ngeen teddu lool ngir barke ba rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya kenn bëggul mu jël defar ca daara borom Makarimal Akhlaq rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya kenn bëggul mu jël defar ca daara ku mën na def ki ñaawul gindi kuréer takkal ko soxna ak mu jëm xolam balaar ku mën na def ki ñaawul gindi kuréer takkal ko soxna ak mu jëm xolam balaar muy waaja daawar ba cëb këlam caray laxas xelam muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlam caray raxas xelam muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlam caray raxas xelam ni leen ko jaajëf Cheikh Abdoul Karim ni leen ko jaajëf xéewal nga jox ko loo xam ne dana mat dépasse juróomi fan wala fukki fan mu dem moroomam ñëw def ko léeg-léeg nee na léegi nit ñëw ne la man dama bëgg dem ba Louga wala Tamba te la ko yóbbu Louga mooy doxi ak bokk wala mbokkam wàcc mu war a dem sarax sa nga jox ko loo xam dana ci mën a dem paas dellu si bàyyi fa dara dégg loolu lépp moom la sëñ bi doon jàngal taalibe yi rek bëgg ñu liggéey ndax fi mu ne kat lii ngeen def ci Touba boobu bay foofu ba mu set buñ fa jiyee dara mu nangu ñu jaay ko def ko xaalis wala gis nga Adama Sène li ma jox nii léegi nee na loolu dong la ñuy defee lii ma leen wax loolu day lu ko gën a baax am na fenn amul fenn ku am ordonnance nga xam ne ordonnance boobu bi mu am da ko war a faj mu ñëw wax la ko nga def ca dara te loolu lépp ci liggéey bi ngeen liggéey ak addi yi ngeen di joxe ci lañ koy defar mu jëm ci jàmm rek kooku
kooku dem gi muy dem ci sëriñ si ku metti sa xol ba nga bëgg koo yàq di ko waxee neneen yàlla du la far de la nga war a am ba mën caa def ak yàq yàlla du ci ànd ak yow ña lay jàppale ci seen yéene ñooñe itam yàlla du leen far mukk te yéeney soxla yéeney soxor ga ak yàq ga dana ne ci seen ndodd te bàmmeeli ngi nii jege lool te boo cay dem da nga ko yóbbale te boo ci duggee day te ak ci sam ndodd yàq lu baax rek ne woon ci da nga ko rëccu de moo tax yéen lii ngeen di def muy dem ci jaam yi Sëñ Tuubaa lim ñu jàngal day won nu ko dem leen ci daara yi bay yi bu ngeen bayee joxe ko ñu séddale leen ku ci jaam yi ak ku ci am dara ci sa poos génn ci joxe ci addiya loolu lépp dem ci jaam yi liggéey baa ngoog loolu daal yéen ñiy def nii am ngeen sens bu rëy a rëy seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 dee leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.